asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina ci seen compte TikTok bi maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaara. mbokk yi maa ngi amaat ak yéen mbégte di àndaat ak yéen ci leen jataay ci compte bi di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baal xaq, di leen baal xaq, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daarayni di ko sàkku ci yéen. mbokk yi comme ñu ko baaxoo di ànd ak yéen saa yu nekk rek ci compte bi ci ay waxtaan bi jëm ci wàllu gént, comme ni ngeen ko xamee woon ci compte bi nga xam ne jot nañ ci def ay tegtal yu bare bari ci wàllu gént ak ay yeneen fànni waxtaan yoo xam ne jot nañ ko ci tasaare. jataay yi nag muy jataay yu am solo yoo xam ne day dox ci diggante laaj ak tontu ngir mbokk yi nga xam ne dañu am seen gént te léeg-léeg xam na temps duñu ko may man mën nañ ko firil ci message yi ñuy bind. kon émission bi ñu xamaale ci loolu képp koo xam ne am na gént ko bëgg a laaj rek mën nga dugg, bu ko defee nga laaj ko ñu tontu la incha allah suñu kémt lay kàttan. beneen bi it ñu tënk ko ci benn gént nag ndax mbokk yu bari mën a dugg laaj. mbokk yi xam ngeen ne gént lu am solo la ci dundu doomu aadama te bari na lim koy tegtale lu baree bari ci lu war a ñëw ci ak dundam, moo xam mbégte la, moo xam naqar la, moo xam ay sarax sax yu mu ko war a wan yoo xam ne am na lu war a ñëw loo xam ne looloo ko téye ñu wan ko ci gént. na nga xam ne nag comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, yaar lay dikkee. benn bi yow ñu gént loo xam ne ci yow la jëm, wala boog ñu wan la gént goo xam ne ci sa mbokk la jëm. kon yaar la, benn ñu jëm ci yow, benn yi mu jëm ci keneen. bu ñuy wax keneen nag mën naa nekk sa mbokk, mën naa nekk koo dëkkal, mën naa nekk du lu war a xew ci dëkk bi, yàlla wan la ko ci ay tegtal yu wute. kon kooku mu la koy wan nag dafay wute lool ci ta'wil yi, ndax am na ci wan goo xam ni ay misaal lay doon nga xam ne dala koy junj ci ay misaal. moo mel ni garab gu daanu, wala lu mel ni suuf si xar, am yu mel noonu lay tegtale naqar. wala bokk lu mel ni fas, lu baree bare fas wu rëcc ci koy lis xaar soxna ak yu mel noonu. loolu ñuy tuddee lu mel ni misaal. loolu mooy misaal. loolu nag day laaj nga ta'wil ko, ndax xam nga nit du nekk fas, waaye nag buñ la wanee fas rek mën nga ko ta'wil ci ay melokaanam ak ay jikkoom. loolu nag mooy li nga xam ne doomu aadama yi moom la ñuy ëpp lu ñuy gis ci seen gént. beneen bit muy li ñuy tuddee xaatif nag mën naa nekk loo xam ne dalay dikk ci lu dul gént, wala boog mu dikke la ci ay nelaw. xaatif mooy koo xam ne day wax ak yow te doo gis jëmmam. loolu nag bare na ñu muy dal loo xam ne sax du nekk ci gént, wala boog mu dikkali ci gént nga xam ne dañuy wax benn baat wala ñaari baat rek daal di lay wan ginnaaw dem. loolu nag bariwul ta'wil, ñaare noonu ñu la ko waxee rek yu ci gën a bari noonu lay amee. xaatif nag li koy def bari na, nit yàlla yi mën nañ koy def, rawaan bi turu yàlla mën na koy def, jinne tamit da koy def ak rab. loolu day am. beneen bi it lu mel ne xeetu kashfu nga xam ne moom it dañ lay muril dara rek. bu ñu nee kashfu nag ci arab mooy lu ñuy muri, lu ñu muuroon ba yàgg ñu muri ko. loolu la ñuy tuddee kashfu. kashfu nag dafa bari ay maratib ci nit ñi seenu gis, ndax ki nga xam ne day liggéey tur yàlla ñaare lu gën a bari
léeg-léeg ñu muril ko dara mu gis ko ñu muuraat ko loolu nag ñaare ci ki nga xam ne day liggéey tur yàlla loolu ci ay nelaw lay tàmbulee ki nga xam ne géntam kashfu la moom it li muy tawilam du bari ñaari tawilam tuuti lay doon ndax dañ egg ci gént gu leer nañ beneen kashfu nag koo xam ne kashfu jaxran la moom it dafa may maraati am na yu ñuy tudde albarqu nga xam ne lu mel ne flash lay doon rek ñu muri la dara nga gis ko ñu muuraat ko yooyu day am ñu xool mbokk mi bismillah waaw yu mel noonu nag day am ndax kashfu moom dafa bari ay xaaj nit ku nekk ak tolluwaayam kashfu nag tekkiwul nag ku egg ci yàlla ndax nit mën ngaa tàmbale rek nga bari kashfu lool mën ngaa sori lool ci tur yàlla sax te doo am kashfu loolu nañ ci bàyyi sa xel bu baax a baax bu ko defee mbokk yi nga xam ne bëgg nañoo dugg bëgg a laaj seen gént mën nañoo dugg direct bu ko defee bismillah waaw salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. waaleykum salaam. ñu ngi lay dégg ku baax. bismillah. ñu ngi lay fay alhamdulilah. waaw. Cheikh bi waxal. bisimilah. waaw ñu ngi lay dégg de. waaw dama géntoon di sikar. dégguma dama gént di sikar. da nga gént di zikkar. dama gént di sikar. waaw gént di tudd yàlla moom loolu lu baax la loolu leer la ndimbal la. am na ñoo xam ne sax dañuy gént di sikkar bay jooy wala ngay gént di sikkar yow continuer di sikkar sa làmmiñ continuer di sikkar loolu nag loolu lu baax la ak leer la xaal la ak yokkale ci yàlla tamit dégg nga ok baax na kon ñu jël beneen mbokk mi waaw benn ci benn boobu lañ koy tënk benn bi rek dégg ñu may keneen ñu ñëw waaw baax na jërëjëf waaw ok jërëjëf bismillah Cheikh bi bismillah waaleykum salaam waaleykum salaam sëñ bi ñu ngi ziar ñu ngi lay fay bismillah man damaa géntoon maak sama borom kër ñu toog ci tefesu géej moom mu tibb ci suufu géej bi di ma jox loolu laa bëggoon a xam lan la loolu lu baax la loolu wërsëg lu mu lay defal la loolu lu mu lay defal la teraanga ju mu lay defal la lu mu lay jox la dégg nga incha allah ok baax na jërëjëf incha allah waaw ñu jël ok jërëjëf ñu jël soxna Fatou Sène waaw suuf moom boo géntee ñu tibb jox la ko day tekk alal day tekk wërsëg bismillah soxna Fatou bismillah soxna Fatou bismillah waaw ñuy def demande nag pour dugg buñ leen dugalee rek ñu bàyyi seen xel ñoom dugg nañ bu ko defee ñu wax ñu mën a continuer kon ñu leen di fàttaliwaat rek mbokk yi nga xam ne am nañ gént ba nga dugg laaj ko ñu jël sëñ Baara bismillah sëñ Baara waaw maa ngi siyaare bu baax kilifa bi ñu ngi lay fay ñu ngi rafetlu émission bi bu baax yaa koy jërëjëf di leen ñaanal yàlla bu baax yàlla suñu borom dëgëral ci taxawaay amiin yàlla ñu ko yàlla boole daa am benn gént moo bëggoon a laajte rek waaw bismillah waaw damaa gént am jiitu boo xam ne
ñoo ànd ñu ngi sol yére yu weex daal nag mais moom dafa jiit maa ngi topp ci ginnaawam waaye ñu mel ni ku nekk ci ay barab daal waaye suuf su rafet la daal suuf su weex daal ñu dem ba am fu ñu dem mu ne ma gasal fii mooy sa barab waaye yor naa benn peel ba téye peel bi ba commencé gas waaw lu may joxoon daal da mu ne fii mooy sa barab waaw noo fi def rek di nga ko fi fekk après diggante boobu laa yeewoo waaw loolu nga gént de moom lu baax la gént ànd ak kilifa diine moom wala boobu ab sëriñ donte xamoo ko sax loolu moom ay tegtal la yoo xam ne dañ lay xamal ne ndimbal looy am la benn ngay sàkku loo xam ne dañ lay xamal ne ci barab boobu nga koy amee muy la ba mu lay tegtal di la xamal ne xañ na foofu mën nga fa am barab booy tabax lu mel ne kër wala yu demee noonu waaye gént di gas comme noonu mënu ko waxee moom baax na aajo ju faju la dégg nga waaw loolu baax na dégg nga waaye numéro bi tamit bu ñu ko mënoon a am dina baax ndax ñu fasante kóllëre waaw numéro bi 77 la waaw 77 xaar ma jël bi ko defee incha allah bu jëlee ma numéro bi 77 wala nga coupé 77 waaw 77 743 743 77 743 30 30 92 92 incha allah dinaa la woowaat. waa kay jërëjëf ñu jël mbokk mi sëñ Diop la yaakaar naa Diop Sall bisimilah sëñ Diop bisimilah sëñ Diop. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw sëñ bi ñu ngi ziar bu baax. ñu ngi lay fay. alhamdulilah ñu ngi sant bu baax dëgg yàlla ci jàppale bi ñuy jàppale ci nga xam ne suñuy jën ci presque bi. ok jërëjëf. yal na yàlla fay yéen. amiin amiin amiin. waaw man nag dama géntoon mu mel ni damaa yore ñetti mbonaat. ñetti mbonaat. ñetti mbonaat waaw. nee na ma gént bu ndaw la wala. dégg nga damaa gént ci benn kilifa laa gént. allo. allo. waaw. waaw may damaa géntoon yore lu mel ne ñetti mbonaat. waaw. waaw bi ma yore ñetti mbonaat mu mel ni dafa am nit ku weex ku ñëw ci man. waaw maanaam mel ni koy jël si ma am bi ma koy jël si ma yëkkati benn mbonaat bi. mu mel ni tànk yi dafa am ay mbonaat yi tànk yi dafa mel ni dafa am ay wiis daal may dindi tànk yi. ma dindi ñaari mbonaat yi ma dindi bu ci nee ma dindi seen tànk jox ko mbonaat bi ci boobu tànk yi beneen mbonaat bi ci des nag moom dafa bañ ñi day des ak man te kenn du ko laal. dafa bañ ne. beneen mbonaat bi moom dafa bañ ni moom du ma ko joxe daal du ma ko joxe moom day des ak man. waaw. waaw mbonaat nag moom li mën a tekki bari na. ndax mbonaat dafa bokk ci ñi nga xam ne yàlla may na leen ñu mën a nàmpal seen doom jàkkaarloo moom rek seen doom suuf waaye ñu tegtale ci moom mbootam wàlli yu mën naa tekk ak njaboot ci ak wàll mën naa ñett yooyu mën naa tekki alal mën naa tekki alal joo xam ne benn day am loo xam ne day jóge ci say loxo benn nag mu doon koo xam ne da ngeen di jëflante ci wàllu àdduna xeeti business wala yu demee noonu nga xam ne xam ne da nga yëkkati lu mel ne lenn ci sa alal wala yu demee noonu bu fekkoon ne ñett la nga jox ko benn bi xeeti jëflante la doon nekkul daal loo xam ne naqar lay doon wala yu demee noonu ndax bu fekkoon ne dafa ñëw jël ko dem loolu moom looy am sikk ci sa alal wala ci sa biiru njaboot la waaye ginnaaw yaa ko jox ci sa teeyu bakkan loolu koy jëflante la maa ko jox moom waaw loolu du lu aay loolu koy jëflante la dégg nga waaw incha allah ok jërëjëf kon ñu fàttale mbokk yi numéro téléphone bi ñi nga xam ne soxla nañ ko bëgg a listixaaru wala wax si yeneen i mbir ñu jëlaale ko 77 743 30 92 77 743 30 92 ba numéro bi ngeen di jokkoo ak man am na WhatsApp
bu ko defee nag boobu ba tey maa ngi fàttali mbokk yi nga xam ne ñooy topp TikTok bi tey abonné ci maa ngi leen di fàttali saa yu nekk mbooleem njariñ loo xam ne def naa ko ci wala wax naa ko tam yitteel la maa ngi lay fàttali danga ko télécharger nga télécharger ko denc ko moo gën ndax xam nga TikTok moom seeni mbir moom dafa assuré wu dañuy xëy rek tëj sa compte bu ko defee ma la ci fàttaliwaale it am nañ chaîne YouTube boo xam ne moom it waxtaan yi yaatal nañ ko fa lool boo tàppee boo duggee YouTube Serigne Djily TV rek da nga mën a dugg même boo xoolee lien bi sax ci TikTok bi da nga gis soo bësee YouTube da nga dugg ci chaîne bi bu ko defee nga abonné waale foofu nga xam ne moom it def nañ ci ay njariñ yu bari ak waxtaan yu yaatu nga mën koy toppale foofu moom tamit bisimilah soxna Yacine yaakaar naa moo dugg bisimilah soxna Yacine. waaw asalaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw sëñ bi noo def. ñu ngi sant alhamdulilah. yaa ngi si jàmm bu baax a baax. ñu ngi sant yàlla bu baax. man de damaa géntoon gént bu ma jaaxal. Paa kaay tijji kii buntu damaa géntoon ma tukki kaay tijji kii buntu bi ma tukki léegi bi ma tukkee léegi ma dem foofu ma feebar bu metti feebar bi jàpp sama bopp bi léegi bi mu jàppee sama bopp bi ñooñu ne dañ ma yóbbu ci sëriñ wutal ma garabu sëriñ takk sama bopp bi takk sama yaram bi di ma sang léegi nag fi ma toog ñu ngi fi duy ay barigo ndox yu fees dell léegi nag ñu ne ma subaa la ma sëriñ bi wax ne ma naa ñëw woon dinañ ko woo. loolu de mën naa tekki ñaar mën naa nekk tawat joo xam ne day yëfi wàllu rab wala ngelaw seytaane ñu lay xamal ne tawat jooju mbir mu wala fa koy faj ndax fii ne gént day am tegtaloo listixaar ñu bari dañoo jàpp ne danga koy def tëdd waaye suñu borom ci boppam mën na laa listixaaral sa bopp maanaam ay jafe-jafe yi nga am nga tëdd guddi yàlla wan la ci lu leer wan la fi nga war a dem mu saafara wala lu koy saafara waaw loolu moom benn tawat lay doon wala coono booy am boo xam ne day laaj wàllu ñaan ak wàllu gàllank jëng man kañ Touba la ma dikkee sax des fois dama koy gis dafa may dikkee Touba. waaw loolu lay tekki dégg waaw benn loolu feebar lay doon wala nga nekk ci wala ngay am coono bu métti rek boo xam ne xañ na boo ci ñaan loolu la dañ dégg waa kay baax na jërëjëf jël beneen bopp waa léegi gént ay xale yu bari dem si àll lan la waaw benn gént nag lañ ko tënkoon dégg dañuy firi waaw baax benn gént nag waaw ba beneen moom incha allah waaw dañ koy tënk ci benn rek bu ko defee yeneen mbokk yi nga xam ne ñoom it bëgg nañu dugg ñu mën a dugg joxe seen gént ndax mu gën a yaatu ndax liñ ci jublu rek bu ko defee ku nekk mën a barkeel lu bare mën a dugg daal bu ko defee mbokk yi nga xam ne ñu soxla numéro bi maa ngi koy fàttali 77 743 30 92 77 743 30 92 maa ngi leen doon wax sànq mbokk yi nga xam ne ñoo abonné ci compte TikTok bi mbooleem vidéo yoo xam ne yitte woon nañ ko moo xam lu jëm ci wàllu gént la moo xam lu jëm ci wàllu njariñ la ndax bari na njariñ yu ñu ci def yoo xam ne daanaka yu bari boo ko defee danga ko gis ndax bari lu may woowaat di ma laajaat sax loo xam ne waxoon naa ko te yàgg naa leen wax ni man lépp loo xam ne joxe naa ko rek lu may jëfandikoo la te duma ci bàyyi dara xam ne sax dama ko teewloo ba waxee ko ci vidéo bi sax boo ma woowaatee loolu mën naa ko bañ a teew noonu kon nag na sa xel dal bu baax ci lépp loo fi jëlee ma lay fàttaliwaat nga koy téléchargé waaw lépp loo ci gis mu soxlaal la bu yitteel la téléchargé ko nga denc ko ndax xam nga affaire TikTok moom mën ngaa xëy rek ñu wala fa compte bi te bu boobaa mën ngaa soxlawaat vidéo bi mu jafe la moo tax mboolem vidéo yoo xam ne su ittee woon ngeen ko rek ngeen téléchargé ko beneen bi ma leen di fàttali chaîne bi muy Serigne Djily TV Serigne Djily TV mooy chaîne YouTube daa mel ni YouTube moo gën a garanti TikTok mais chaîne YouTube bi boo ca demee
bari na ci ay njariñ yu ñu ci def ak ay waxtaan yoo xam ne noonu yaatal nañ ci lool ci fànn yu bare moom it maa ngi leen di ñaax mboolem sama abonné yi fii ngeen dem abonné foofu bu ko defee mbokk yi ñu ngi doon waxtaan ci wàllu gént ak i xaajam ba ci wàllu kashfu ak ki nga xam ne day liggéey tur yàlla waaw gént nag ñu bàyyi xel ci ne géntu xale moom ñaare bariwul lu muy tuxu xam nga xale bariwul amul bàkkaar xale amul bàkkaar moo tax bala na ci làkkat yoo xam ne sax ñaare bu ñuy ñaanlu ñu ci bari dañuy dajale ay xale neexal leen préféré nga xool ñu mën a jàngal xolal ñu neexal leen ñu ñaan ndax nee na xale amul bàkkaar borom bi subhanahu wa taala ñi nga xam ne amuñu bàkkaar ñaare moom lay gën a gaaw a nangu seen ñaan yàlla ñëpp lay nangu bu ñaan yàlla na lay nangu ak loo bari bàkkaar boo ñaanee borom bi subhanahu wa taala mën na laa nangul waaye xale nga xam ne amul bàkkaar bari na ci mbokk làkkat yoo xam ne ñaare ñoom lu bari dañuy ñaan lu xale noonu la demee nag ci gént bu dee xale nga bàyyi ci sa xel moom ñaare lu mu la wax ci gént rek loolu na nga ko jàpp beneen biit leneen li nga war a jàppit moom it mooy nga xam ne gént yi dafa bari ay façon ndax am na ci loo xam ne lu nit ki di dund loolu la ñuy gént mu jeexital ci sa xel nga tëdd guddi mu ñëwaat am na ci ñoo xam ne sax ñoom noonu lañ maase ne gént naan gént moom daanaka du réalité lu nit ñi di dund ci bëccëg boo tëddee mu ñëwaat ci sam xel fekk du noonu am na ci gént yoo xam ne noonu lay tëdd loolu lañuy tëdd alxaasu ahlam waaye am na ci gént yoo xam ne it lu mel ne ay rab lay doon gént yoo xam ne gént rab la moom it yaakaar naa def naa ci ay vidéo yu bare yoo xam ne moom boo ko toppee danga ci am ab takk loolu it danga ko xam ñu ci gént yoo xam ne gént lu mel ni jinne lay doon ñi nga xam ne ñoom am ay jinne wala am ay àndandoo yenn gént yu gudd nga xam ne doo ko fàtte sax nga xam ne def 1 heure de temps 2 heures de temps doo ko fàtte yooyu ci gën a bari jinne da koy def waaye nag liñ ci war a jàpp rek mooy waxtu yi nga xam ne ñaare boo ci géntee takkal ne mën naa nekk gént bu wërëwër mooy waxtu suxuur foofu la yontu bi wax ne bokk na ci gént yu gën a leer mooy waxtu woowu waxtu suxuur waxtu njël moom it gént yooyu da koy def ak gént yi nga xam ne waxtu xayluula mooy sieste waxtu yi nit ñi di sieste maanaam añee ba noppi waxtu yooyu ñaare gént yooyu day leer bu dee waxtu ginnaaw tàkkusaan nag ñaare moom ay gént mi ci gën a bari nga xam nga ne waxtu woowu sax dañuy tere ku ci nelaw ginnaaw tàkkusaan ndax du waxtu nelaw ku koy tàmm di ko nelaw ñaari wér dana la jafe lool ay tamit lu mel ne rab ak seytaane mën na laa yàpp mu tax waxtu woowu it nga bàyyi ci saxal di waxtu woo xam ne waxtu wu ñuy nelaw la kon ma fàttaliwaat mbokk yi nga xam ne am nañ gént ba koo laaj mën nañoo dugg bu ko defee bu def ay demande rek dana leen dugal incha allah waaye ñu tënk ko ci benn gént rek ndax yeneen mbokk mën a dugg ñoom it laaj seen gént bu ko defee nag mbokk yi nga xam ñooñu topp ba tey tamit lu ñu ci war a leeral gént yi dafa laaj nga am ak seetlu nga am ak takk ndax kenn ku nekk ci ñun am nga takk-takk lum ndaw am nga au moins benn gént boo xam ne da nga xam ne lii moom saa yu mu ko géntee rek lii lay tekk bismillah ñu jël suñu xaadim kenn ku nekk ci ñun am nga takk-takk boo xam ne gént boo xam ne saa yoo ko géntee rek da nga xam ne lii lay dikkee loolu nag takk-takk la bismillah waaw maa lay siyaare kilifa gi ñu ngi lay fay ku baax ay jàmm rek ñu sant yàlla alhamdulilah oui ma ne sama soxna démb daf ma géntuloon ne ma yëg si fas sareet wala fas bu góor wala fas bu jigéen fas yi moom xamul fas bu jigéen la wala bu góor la waaye fas bu xonk la ma war si di xuus si ndox nga war ko xuus si ndox jàll waaw loolu moom lu baax la ay jafe-jafe yoo xam ne yàlla dalay boole ku la ciy génn waaw dégg nga waaw
waaw bu fekkoon ne da ngaa war ci fas nag maanaam lu mel ni nga giiru ci ndox moom mën naa nekk koy àndal koo xam ne da lay dugal ci ay jafe-jafe waaye ginnaaw ànd ngaa moom génn kooku ku lay génn ci ay jafe-jafe la dégg waaw kay baax nañ kon taw yaa ñu jël sëñ Moussa bismillah sëñ Moussa jërëjëf waay. sang bi maa ngi lay ziar bu baax maa ngi lay sant di la gërëm. lu mu lay suwee. ñu ngi lay sant waaw maa ngi lay ziar bu baax. baax na rek la bismillah waaw. waaw man sëñ bi xeer bi man sëñ bi dama gént. dama gént nekk ci benn. waaw dama gént nekk ci benn xeer bu kawe ci kaw. waaw. ba jékki-jékki daanu ci géej mais géej bi ndox bi ma daanu ndox bu set wicc la ndox bu leer nañu ndox bu bula ma geesu gis ay tubaab yu nekk sama di jigéen mais dara jotuma ci gént. waaw gént gis sa bopp fu kawe moom. waaw. loolu ak dana nekk ak yëkkatiku na. alhamdulilah. loolu moom mën naa nekk ak yëkkatiku bu fekkoon ne da nga gént nag di yéeg ci montagne xam nga yéeg ci montagne dafa am coono. waaw dëgg la mën naa tekki ngay yóotu lu jafe. nga xam ne ba nga cay def da nga sonn. waaye nag daanu bi nga daanu nag ba tubaab yi wër la ba dee tubaab yu jigéen nii ñu wër la moom. waaw loolu nag mën naa nekk léeg-léeg say gàllankoor ay rab a koy def ndax bu fekkee tubaab yu jigéen ñu mel ni di bëgg a foo ak yow noonu donc mën naa tekki ay rab moom dégg nga. non foofu ñu mag man sax dama ba ma daanoo ci ndox bi dama gis ñu nekkoon sama wet noonu ci biir ndox mi. ni ko doon sax géej daal. waaw loolu moom wàññiwul dara. waaw d'accord. loolu ànd na wàññiwul loolu la. waaw ànd loolu dana koy def moom. waaw maa ngi lay sant di la gërëm jërëjëf. waaw kay jërëjëf. bisimilah kon mbokk yi mi ngi noonu comme ni ma ko waxee sànq rek gént yéeg moom bu dee ci montagne moom nga yéeg ci montagne day am coono boobu nag day tekk loo xam ne da nga ko yóotu tamit ànd ak jafe-jafe waaye bu fekkee dana jafe-jafe gis sa bopp ci kaw rek te mënoo wàcc xamoon looy wàcce nga xam ne laa yéeg ak loolu day tekk ak jaaxle waaye boobu comme noonu ma ko waxee daanu gi moom gënut waaye daanu bi mu daanu ci ndox mi mel ni kuy fayaat loolu gënul nag waaye mën naa bañ a nekk lu aay loolu noonu kon mbokk yi ñu ngi leen di fàttaliwaat numéro bi mbokk yi nga xam ne soxla nañ ko muy 77 743 30 92 77 743 30 92 ñu jël caat moom xamuñ ndax soxna la wala ku góor la bisimilah. sëñ caat waaw bisimilah allo. waaw sëñ Abdou. waaw ku baax bisimilah. mu ngi lay ziar man amoon benn gént. waaw dama géntoon. léegi man mel na ku nekk ci benn bërëb di liggéey mais bërëb bi muy liggéey dafa mel ni oto yi dañuy jël ay mat di ko dajale mais mat yi ñu ko dajale ba ca kaw a kaw léegi bañ dajalee mat mi noonu ba ci yàgg mel dañoo puus di noppaloo daal léegi am ñu yor ay micro yi léegi dëpp ma micro yi di ma laaj naa ma yow ma am sa rakk bi nga xamante ne si doon jàng ci daara ja ba mokkal alxuraan loo xam ci moom ak loo xam ci daara ja di ma introsé noonu ma tiim micro yi di wax ni yeen daara ja xam naa ne lii di leen expliqué après bi ma jiyee foofu maa ngi dem suñu kër mu demee suñu kër fekk sama mag bi dajale ay saako orange yu bëree bëri léegi saako orange yi saako orange waaw ay saako orange yu bëri léegi bu ñu ko sottee noonu léegi mu ne ma sàkk ci am na sama benn rakk boo xam ne daara ja la nekk moom itam mu di ci yóbbaale sama yaay ni ko wàññi ko lii lépp mën na ko yóbbaale daara ja léegi bu mu ko wàññee noonu am sama benn rakk moom itam tiim orange di lekk sama mag bi nga xam ne moo dajale orange ji bu ñu ko sottee am sama rakk boo xam ne mi ngi ci tiim di lekk mais am na ku dem daara ja moom mu yóbbaale na ci léegi man moom bi ñu sotti orange ji mu jéeg daan may buux benn saafara ma mel dëgg doon dëgg daal bi ma joxee saafara si ma guux ci ñetti guux saafara ma nekk ci butéel guux naa ñetti guux daal mu doon lu ma jaaxal daal bu ko cay leeral. waaw li nga gént de man gisuma ci lu aay. ndax ay matt guddi di ko dajale moom noonu loolu day tekki wërsëg day tekki alal
orange yi tamit xam nga meññeent moom it loolu lépp moom it day tekki wërsëg dini gi ñu dini jox la it mën naa nekk looy jot tekki dini orange waaye mën naa tekki looy jot moom waaw xam naa saafara bi ñu la wax nag xañ na ne sa wàllu wërsëg moom mën naa nekk ay lu mel ni ñaan dañ cee war a def ay lu mel ni ñaan la muy demee noonu ndax léeg-léeg ci gént day ñuy tudde day wëlbatiku mën nañu jiital mën nañ ci gént ga mën nañ laa jiitalal loo xam ne moo war a la mujj wala ñu mujj la loo xam ne moo war a jiit waaw xëy na loolu wërsëg boobu mën nañ laa xamal ne boobu ñaan loolu dana dig wala boobu xam nga doomu aadama li koy gàllankoor dafa bari waaw léeg-léeg mën nañ laa wan ci gént wërsëg bu bari bu war a ñëw am lu ko téye bu ko téye loolu nag mën naa nekk sarax bu ne woon mën naa nekk xamal na ne dangaa war a ñaan wala ñu yabal la ci barab sàng wala ñu wax la dara ci alxuraan ne la bind ko nangam wala ñu mel noonu lañ wax dégg waaye gisuma ci lu aay dégg des na benn gént mais géntu gàtt la de manoo daw kii waaw xam naa benn rek lañ ko tëkkoon pour ñu ñëpp waaw jégalu ma benn yoon incha allah waxee baax na topp waaw bu ko defee mbokk yi nga xam ne ñooñu topp ma leen di fàttaliwaat rek maanaam vidéo yi nga xam ne def nañ ko te koo xam ne yitteel na la nag nga koy téléchargé nga denc ko ndax boobu ba tey maa ngi koy baamu ndax ñoom lu mel ni TikTok ñoom dañuy xëy rek tëj compte bu ko defee nag ngay waraan vidéo bi doo ko am te ñoom buñ ko xasee ba tëj rek ñëpp dañ ko maa ngi yow ci bokk yi ñëpp a koy ñàkk ginnaaw yi ci joxe bari na lool te am na njariñ daanaka ni ma koy teewloo ba joxe ko sax ñu bari dañ ma ciy woowaat waaye man daanaka lu may joxe day mat sëkk du ma ci bàyyi dara soo ma woowaatee di ma laajaati mënu ma la cee doon dara ndax amul lu ma ci bàyyi ko defee nag na nga ko xamee noonu nga téléchargé ko denc ko bu fekkee bu teel na la beneen bi ma leen di fàttali chaîne Serigne Djily TV moom it boo ko tàppee rek boo duggee ci chaîne YouTube la boo xam ne moom it bari na njariñ ñu ci def ci wàllu gént ak ci wàllu waxtaan yoo xam ne sax foofu dañuy gën a yaatale bismillah soxna Fatma yaakaar naa soxna Fatma waaleykum salaam waaleykum salaam ñu sant yàlla alhamdulilah jàmm rek alhamdulilah bismillah waaw man damaa géntoon yàgg na sax naa léegi man ëpp na ñaar fukki at waaye du jug sama xel mi benn yoon damaa géntoon benn kër gu den la kooku moom daraa jàngale alxuraan ma dem fa ñu sotti ma cere sama bopp bi léegi dama ku dendaloon kër léegi sëriñu daara la woon léegi dama faa dem ci gént léegi ñu sotti ma fa cere sama bopp bi waaye wala ngaanul moom ci bopp bi rek lañ ko jàll waaw loolu de gënul de moom waaw loolu de ginnaaw ñaar fukki at la lu jàll ci ginnaaw moom waaw xam ne jamono boobu boo amoon action lu tuuti lu mel ne tawat daaneel na la wala xel yu demee noonu waaw loolu day tekki ay pexe moom kër dama ko dul mën a fàtte benn yoon sama loolu day ñëwaat sama xel waaye yu mel noonu day am ndax na am na ci gént yoo xam ne da nga koy téye boo xam ne da nga dul gis ko la ko tekki wala boog xañ na ñen la koy tekki ko du doy moo tax saa yu ne day ñëwaat ci sam xel waaw xam naa loolu nga koy laaj ak a laajal loolu ku nekk lay dal waaw dëgg la loolu waaye nekkutoon lu gën nag dégg nga nekkutoon lu gën lu mel ni xayat yoo xam ne dañ la koy xam nga lu mel ni ñam moom desu ko sotti nit dañ ko war a jox nit mu lekk am na ci xeetu ñam yoo xam ne sax boo gént ñu jox la koy loolu mën naa tekki ay pexe lu mel ni ndawal bu ñor wala ndawal yu mel noonu loolu day tekki mën naa tekki ay pexe mën naa tekki ay wax mën naa tekki am njabar waaw yu mel noonu lañ dégg waaw léegi damaa jàll na waa benn gént bi nag boobu ci benn lay doon maa ngi jéggulu ko jërëjëf bu ko defee mbokk yi ñuy topp mën nga ñëw continuer dañuy topp ci seen YouTube bi ñuy Serigne Djily TV boo xoolee sax boo duggee ci compte bi da nga gis lien bi sax boo duggee bu ko defee ngeen abonné ci chaîne bi ndax foofu ci lañuy gën a yaatal sax waxtaan bi kon mbokk yi dafa mel ni
waxtu ñu war a yëkkatee jataay bi yegg si na gàtt na lool nag waaye dama ne lu mu gàtt gàtt rek nañ ci toog laa gërante doonte fukki nit wala ñaar fukki nit ay dugg sax laaj seen gént ñu jël bu baax bi ba xam naa ko mujj lay doon incha allah bisimilah. salaamaaleykum sëñ bi na nga def. ñu ngi sant alhamdulilah. yaa ngi si jàmm. ñu ngi sant yàlla bisimilah. man de damaa géntoon. ñu indil ma valise def ci ay yére ak i dàll. ñuy tijji valise bi nii may xool yére mais waxtu nag laa si gisal dàll moom ci valise bi. waaw loolu teraanga la. waaw loolu moom teraanga la tekkiwul nag valise lañ lay indil ak kii waaye teraanga yu ñëw ci yow la. alhamdulilah maa jaaxaloon. waaw lu la ay de. kon baax na teraanga la ok jërëjëf. ok jërëjëf. kon baax na mbokk yi kon yegg si nañ ci jataay bi ñu war a yëkkatee waxtu bi ñu war a yëkkatee jataay bi war a delluwaat ci yeneen yitte yi nga xam ne ñu jël mbokk bi xam naa Mohamed assisté bismillah sëñ Mohamed. waaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi ñu ngi ñu ngi lay fay alhamdulilah. non naka coono. jàmm rek alhamdulilah. non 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 benn gént waaw. waaw bisimilah. waaw dama géntu ma mel ku nekk sama dëkku maam. mu mel dafa am gàmm ku maam ak gàmm. mais bi dafa mel ni ay oto yu bari di ñëw di jóge dëkk yëpp ay nit ba fees di ñëw ci dëkk bi. ma bëggoon ci ay leer daal. loolu tekkiwul ne day am gàmm rek loolu xew bu fay am la rek. waaw loolu xew maanaam ñaari foo gént gis mbooloo. boo xam mbooloo mi dañuy togg wala nga gis ay mbana yu bari loolu xew bu fay bëgg am la bu fekkee mbooloo moo xam ne dañuy fecc di tëgg ak yu mel noonu xewu naqar lay doon ñaareel bu bari dégg baax na jërëjëf. ok maa ngi toog ñu jëlaat mbokk mi bisimilah cheikh mi bisimilah. salaamaaleykum. allo. waaleykum salaam. ñu ngi lay fay. jàmm baax. jàmm rek alhamdulilah. bisimilah. dama amoon benn gént. waaw. waaw dama gént benn gént ñaari frère. dégg nga li nga wax. ma ne dama bëggoon laaj daa am benn gént bu mu doon leerlu. waaw loolu nga wax kay dégg naa ko li nga mujj wax laa dégg. waaw dama gént ñaari frère daal yu doon xeex yoo xam ne xam naa leen. ñaari président yu doon xeex. non ñaari frère mag ak rak yu doon xeex. ñuy xeex waaw. waaw mais ay doomu baay lañ bokkuñ ndey ak baay mais ay doomu baay lañ. léegi nag loolu sama kanam laa amee après dañ doon xeex ba kenn ki gaañ kenn ki. mu faatu bi léegi nag ku ko def dafa daw léegi man fa la ma fekk. waaw léegi dama tiitoon man di ma bëgg a daw mais mujj maay daw après foofu laa yeewoo. waaw gént di xeex na moom wala nga gént gis ñuy xeex moom gënul ci gént takk-takk bi ma ci am ëpp ci gént gënul. bu fekkoon ne fi ne da nga doon bëgg a dugg ci dara sax nga gént mbooloo muy xeex bàyyi boo nga tey ci. bu fekkoon ne da nga doon bëgg a tukki fi ne nga gént mbooloo muy xeex bàyyi boo nga tey ci. donte bu doon sëriñum ñaan la sax mu am ku ñaanal tëdd guddi di xeex loolu gënul rawatina nag ci kim gën a bon nag moom koo xam ne moom dañ koo mën ci xeex bi loolu ak jekku lay doon tekkiwul na da ngay xeex comme ni nga ko xamee ni waaye loolu mën naa nekk ak ñàkk déggoo mën naa nekk ak jëflante ci wàllu baatin maanaam xeexu baatin yu mel noonu
loolu lay tekki dégg nga waa kay jërëjëf waa kon mbokk yi ñu tàggatoo ba beneen jataay incha allah bu ñu ko yàlla man loo rek ñu ngi jégaluwaat bu baax na mbokk yi nga xam ne bëggoon nañoo dugg te dugguñu ak moo dem mbokk yi nga xam ne dugg nañ ak ñi ñu doon topp ak ñi doon yónnee seen message ak seen courrier yëpp yegg si ne ñu ngi leen koy delloo bu baax a baax te delloowaat safoo be njëggiku lépp rek di leen jégaluwaat ginnaaw bi jégalu borom bi subhanahu wa taala ci njuumtal ndax wax ci baatin moo demee noonu ndax génte moom daanaka baatin la di leen koy jégalu bu baax lépp lu ci jub rek ñu sant ko borom bi subhanahu wa taala kon ma leen di fàttaliwaat bu baax ngeen abonné ci chaîne bi Serigne Djily TV ci chaîne YouTube boobu moom it def nañ ci ay jataay yu am solo ay waxtaan te chaîne la boo xam ne mel na ni moo gën a garanti TikTok moom TikTok saa yu ne mën nañ koo tëj waaye bu dee YouTube moom day wëy saa yu nekk kon maa ngi leen di fàttaliwaat ngeen abonné ci foofu incha allah kon in uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib